Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Modou Mané Pape sama doomu ci la man may denc yaayam maa ko yar ci xale bi mu nekk ci tànk bu ndaw ba fi may gëj a déggante ak moom ñaar ba ñetti mbir xam naa ko ci moom mooy yar nangoo liggéey am jëg-jëg ci waajur tout récemment yàggul dara amoon na chantier yi Sokone mooy bu ñuy defar jumaa ji foofu ba mu ñëwee Sokone li mu njëkk a def mooy avisé man mi nga xam ne maay kilifa bi muy denc yaayam wax ma ne papa man maa ngi Sokone fi laa nekk di liggéey yàggu ñu fay ñëw ma ne ko na nga fexe nga jokkoo ak sa yaay waxtaan mu xam ci loolu du jóg ci jokkoo ak doomu aadama fi mu nekk nii su ngeen ñëwoon démb si armée yi di ngeen xam ne benn baat rek ngeen di dégg ku yaru la ku nangoo liggéey la ku am kersa la ci doomu aadama ba du suñu xool man suma doom yëpp noonu laa nga ba ciy toog nii parce que man ñaar laa am ci àddina ñett nangoo liggéey jaamu yàlla teel a wàcc toog suma kër aw ma dem fenn après la descente maa ngi suma biir kër toog occupé sama famille ak sama doom gérer ma vie dérangé wu ma kenn te kenn du ma dérangé parce que jamono yi foofu la toll jamono yi ci maandu la toll nangoo liggéey jaamu yàlla te loolu lépp mu ngi sama doom bi waa ay fan parce que foog naa mercredi la jógee chantier à Thiès ñibbisi le vendredi il s'est communiqué ak ma yaayam da ko yaay de ñibbisi naa waaye maam sax la ko wax maam suma yaram daf day métti 10 maamam woo yaayam saisir ko ne ko ah Pape ne bi ñibbisee ba léegi yaram dafa 10 yaay bi ne ko am na sëriñ boo xam ne mu ngi fële ci Cheikh te dem seet ko mu defal ko ay càngat pour loolu mën a deñ parce que mën na nekk coono wala leneen ak leneen depuis lors déggante wuñu yaayam essayé na ko rejoindre plusieurs fois mais mënu ko am rakkam bi toog rejoindre na ko plusieurs fois mënu ko am li war mooy ñoom dañu jóg dem doxi ko lijjanti ko bañ jox leen ay nit preuve xool ndax moom la wala du moom barki démb la ma saisir à 16h30 moom la ma toog jóge service ñëw toog ci kër gi añ génn toog nii tout près ci targa bi di waxtaan ma commencé jël nelaw man ah xaaral ma daa xam ñëw dem service mu jóg kii woo ma si téléphone ne ma am na lu xew de ma ne ko lu xew naa la bu hésité ma ne ko la wax rek mu wax ma kaa bi mu demee mu ne naa ko wax yaay parce que moom amul fit wax ko yaay man amul problème parce que dund naa ko yaakaar naa ku denc sa baay yaakaar naa war a toog rek am donc yaay mu toog ci néeg man ak moom moo ko ma tëj néeg bi woo ko mu ñëw mu toog mettre ko au courant ba pare teg ko ci norme yi parce que lu am rek yàlla kese la man accusé wu ma kii que soit man dama jàpp ne yàlla kese la parce que yàlla mooy aji kiy jël destin kenn ku ne da nga am sa destin sa train de vie sa train de vie ñun ñëwee rek ñu xam ne noonu la parce que ñii dañuy génn oto jël leen ñii dañuy génn Jakarta jël leen ñii demee ci beneen anam bi ñii demee ci beneen anam yàlla mooy doxalee àddina am ñun daal ci yaakaar naa ne loolu lañ ci am ba niñ ko dencee it loolu lañ ci am choc la choc comme ni muy def tout le monde hein parce que très dafa fort surtout ci yaayam xam nga jur sa doom mu nekk xale bu tout tànk muy ànd ak yow boo màgg nekk boobu jëm di liggéey toll si buntu tekki parce que ci facette boobu la nekkoon parce que liggéey jaamu yàlla wàcc ji bi toog ànd ak ay
parce que ci façade boobu la nekkoon nga xëy d'un coup ñu ne lii moo am kon choc la boo xam ne képp kuy doomu aadama tey jullit mu sax ci yow te nga meññ ko yaakaar naa choc bu muy def ci dafay rëy motion bu garaaw la garaaw loolu mu foo ko natt passé na fa bon enfin man xam nga je suis un croyant man yàlla rek laa gëm nangu li nga xam ne ki nga xam ne moom la ñu yàlla dicté mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que yàlla boo gëmee te wóolu woo ko amoo njëriñ parce que man gëm naa ne nit mënut a faat nit te yàlla àndu ci man gëm naa loolu parce que lépp lu am rek ñu dogal suñu borom la lépp lu am rek yàlla moo ko def parce que lii ruu yàlla bu nga koy bind kenn fekke wu ko bu koy jël kenn du ko fekkee te anam bu nga koy jëlee it du ko neex lu koy jëlee man gëm-gëm boobu am na la ca gannaaw loolu nag allahu axlam yàlla rek moo xam et je dis toute ma famille ñu xam ne yàlla rek la lu ci amit ëllëg ñu xam ne rek yàlla la man foofu laa teg sama kàddu bii te du ma tuumal kenn kii ko suwaa naan lii la wala laa la wala lëla li yoon def na ko bañ ko gisee yoon def na li nga xam ne moom moo ko war ba ñu paree jaaraat nañ ci yoon ñi def li ko war jébbal nañ ñu ko denc nañ ko defal ko moom li ko war ci diine wala ca des nañ ko bàyyi loxo suñu borom yàlla mooy yow bu fekkee lu lënt la it yàlla ko suñu borom leeral bu fekkee dara nekku fi te nekk allahu subhanahu wa taala moom rek moo ko dagal yàlla na gën ci moom fu mu tëdd mu gënal ko fii mu jóge maan def lépp woyof ci kawam am leer yàlla xare ko àjjana ñu doon lañ ci non man doomu aadama boo xam ne nangu liggéey jaamu yàlla ñi fi toog ñoo xam ne am na kersa xam nga nit boo amee kersa da nga am jom waaye nit bu amul kersa du am jom parce que mooy couverture doomu aadama parce que nit boo nangoo liggéey am kersa jëm fa nga war a yem yaakaar naa yi bëri di nga ko jom mais nag lépp lu am rek nga xam ne dogal suñu borom la foo ko fekk ci liggéey nga koy fekk liggéey rek man la moom laa ko xamee bëgg nii kii moom it liggéey moom laa ko xamee parce que man mi seen bàyyi loolu lañ ma xamee liggéey wàcc li nga am te mu yem ci yow mu nga doyloo ko xam ne loolu la yàlla jox toujours loolu laa leen wax nit li la yàlla séddee toute une journée yem ci xam ne loolu nga war a am mënoo ko dépasser parce que limite boobu soo ko naree dépasser rek leneen ngay doon kenn ku ci ne yem ci la nga xam ne moom la lay yàlla jox juste chaque jour que Dieu fait la sëñ Fallou waxoon lay wax rek toq moo gën a yural pëng toq boobu ngay am bés bi ne na la doy nga gëm ne lii la yàlla sédd tey bu ëllëgee mën na la sédd ko ëpp loolu laa gëm non amul woon soxna nag waaye mu ngi ko doon mébét loolu ba aussi beneen émotion la encore ci biir yaayam te ñëpp moo leen mag ci rakam la am na beneen rakam yeneen rakam yi ko def ñëpp moo leen mag xam nga ku mag kii na mag dañ soxna donc ci facette boobu la nekkoon parce que moom ak maamam ñoo nekk man nekkuma fi man maa ngi fii frontière Sénégal Gambie foofu laa nekk ak yaayam te yeneen rakkam yaa ngi foofu mais ñoom fii lañ nekk ak seen maam bu ma fi gëj te su ma ñëwee dañuy toog di waxtaan ñu importe dara yar ak teggi nangoo liggéey laa xam ci moom la ñëpp xam ci moom nag su ngeen ñëwoon démb di ngay dégg benn baat bi ku am yar la ku am teggin la ku nangoo liggéey la te ñi ko doon wax ñëpp biir armée lañ ko doon wax te ay dëkkandoo yi ñu rombale di ko denc ñu sant course boobu noonu dëkk fi ñu romb noonu ñëpp a génn jigéen góor ñëpp a génn benn baat bi ngay dégg ku nangoo liggéey la ku nangoo jaamu yàlla la ku am cër la ci doomu aadama loolu la ñu doy nit boo weesoo loolu bàyyi ba ngay doon
donc sant yàlla dañ ko sant suñu borom te nangu dogal suñu borom yàlla moo bind yàlla moo jël teg ko ci loxo benn doomu aadama nag yàlla moo bind yàlla moo jël voilà ñu ngi leen sant di leen gërëm rafet na parce que lu loo toll nii su amee ci dëkk fay laaj toujours nit ñi xam te yéen def ngeen seen devoir yoon def na yoon waaye yéen def ngeen seen devoir laaj nit ñi xam exactement la moo xew nit ñi xam nañ li xew waaye dafa am ay lënt-lënt waaye lënt-lënt yooyu ñun man amu ci xel ñaar sama njaboot amu ci xel ñaar man li ma jàpp rek mooy yàlla la ñoom ñëpp gëm laa leen yàlla la li ci feeñ ëllëg it ñi xam ne allahu subhanahu wa taala kenn mënu feeña dara ku yàlla kenn mënu leeral dara ku allahu subhanahu wa taala ñu gëm ne yàlla la nangu dogal yéen it fi ngeen nekk te nekk fa di liggéey it borom jàppale leen taxawul leen makkaan bi ngeen nekk mën a yaatu ba ay leneen fekk leen ay ndombay tànk defal leen fi ngeen nekk nit ñu yaatu lool ba yeneen nomination yi nekk yàlla mën na ko yàlla na ko defal ci barke yeneen ay ndaw ngeen da ngeen toll ci buntu wut lépp lu ngeen teg suñu loxo rek te mu nekk lu baax rek yàlla na suñu borom yombalal lépp lu ngeen di séntu it te muy ci lu baax it te mu jig leen yàlla na suñu borom jot yàlla mën na ko yàlla na ko defal ci barke